ah loolu de man xam naa ne du ma ne amul waaye bu amee itam gisuma ko te dégguma ko xam naa daal li ma la mën a wax mooy bi patriote yi demee bay sikki sakkane Ousmane dina bokk ak du bokk te moom itam vraiment mu nekk jàmbaar. xam nga bu njëkk dañ doon wax naan Pastef amuñu expérience politique Ousmane Sonko amu ko waaye yaakaar naa ne ci fan yu ci weer yu mujj yi passé xam ngeen ne tey bu ñu doon wax le messie ci politique u Sénégal mooy moom ndax bu ngeen xoolee acte yi mu posé décision yi mu jël vraiment fokk nga nekk ku fort ci politique mën ko jël. bi mu ko jëlee itam boo gisee ma ne dégguma ko li koy firndeel rek gis ngeen parrainage bi xam ngeen ne biñ nee nañu parrainé Diomaye jox nañ ko parrainage boo xam ne sax joxuñu ko woon Ousmane Sonko ba nga xam ne nekkul ci ay jafe-jafe nekkul ci kaso te tey ci terrain bi liggéey bi ma gis patriote yi di ko def détermination bi ñu am gëm naa ne dinañu defal Basiru loo xamante ne bii te def ko aussi ci ndigalu Ousmane Sonko loo xam ne sax amaan na bu fi Ousmane Sonko nekkoon te nekkul ci ay jafe-jafe duñu ak foofu ci détermination. kon slogan boobu ñu wax ne Basiru mooy Ousmane mooy Basiru loolu lu wér la loo xam ne ci suñu xol la nekk te dañu koy dund te jàpp naa ne muy man muy sama moroom tey slogan boobu gëm nañu ne war nañ cee def loo xamante ne mii même bu jaree tey ñu liggéey ba bàyyi fa suñu bakkan dinañu ko def ndax élection yi di ñëw nag moom jàpp naa ne moom liñ ci gal foor na lool te incha allahu rabi dinañu ko def bu ci yàlla àndee. ñu am yaakaar te jàpp ne rek dina génn ndax yaakaar naa ne nag lépp loo am na limite lépp loo doomu aadama aussi jàpp naa ne mën nay def lu ñaaw di def lu ñaaw mais mën na am rek benn occasion esprit am lu fi traversé ci lu baax mu jàpp nag ne lii vraiment war naa ko jéem ci lu baax moo tax foofu xam naa ne balaa may tontu ci question bi dañuy ñaan président Macky Sall d'abord na libérer otage politique yi waa ci njëkk ndax fi mu ne nii jàpp naa ne mu libéré honneur am mu libéré la ci moom Sénégal tey li fi nekk tey ñu koy dund ci métit man day wax dëgg yàlla yaakaar naa ne bu amoon conseil bu amoon ku ko wax ba mu doon guddi di xalaat ñëpp di nelaw war naa mën a yëg ci xolam ne ay fan yi néew dina jóge ci boppu Sénégal mu jóge ci boppu Sénégal nag bàyyi doomu jàmm ci kaso bii yàlla du lu gën honoré wu ko comme ni nga ko waxee nag jàpp naa ne ci njëkk war na ko def te it moo gën ci moom. bu dee ci côté Basiru aussi man jàpp naa ne élégance rek bu dul woon dara war na may ndax nag man bu ma sañoon bu may jonganteek yow bu ñuy jàkkaarloo nag da ngay nekk en forme ma nekk en forme bu ko defee bu ñu jàkkaarloo bu ma la daanee nga xam ne mbër daan na ma waaye li nga ko waxee bu fekkente ne càgganteem ak it méchanceté mën na leen yóbbu tey ba ñu bàyyi Ousmane Sonko ci biir kaso bi bàyyi Basiru ci biir kaso bi ba ñu dem élection dinañu gañe élection yi de Basiru dina ko gañe de te bu boobaa dina ñaaw ci moom lool ci réputation dina ñaaw aussi ci réputation Sénégal kon jàpp naa ne balaa ñuy yegg foofu nañu ko bàyyi bu dul dara sax muy candidat yi fi nekk yépp tey am na loo xam ne ñoom ñoo ko bokk muy égalité boo xam ne ku ci nekk da nga ko war a am ñu tolloo ko jàpp naa ne bu dul woon dara it di loolu dinañ def le nécessaire balaa ñuy dugg ci campagne électorale yi ñu bàyyi ko mu dem campagne comme ay moroomam langue bi nag yaatu na ku mën sa moroom daan rek la kon ku wóolu sa bopp bu fekkee ne wóolu nañ seen bopp nañu ko bàyyi mu campagne bu ñu ko deful it jël bi day gën a ñaaw rek en tout cas li ma la mën a wax mooy gis nga Sénégal politiciens yi dañu war a yeewu am lecture
dafay baax ci nit bu fekkee ne da ngay yëngu ci dara ngay am seetlu te Sénégal gii ah politicien bu fi dof wala ngay dof lu aussi yow la concerné mais Sénégal am na signal bu ñu joxe am na lu ñu bëgg loolu nag muy Khalifa muy Barthélemy muy man muy sama moroom ku ci am chance mooy nga jéem a décortiquer signal boobu jéem a décortiquer message bi nga xam ne sénégalais yi toujours ñoo ngi leen koy won ni ma la ko waxee nag mooy message boobu li ci ëpp solo mooy nit ñi dañu bëgg changement te nit ñi dañu bëgg rupture nit ñi dañu bëgg ay homme politique yu bees nit ñi dañu bëgg doxalin bu bees loolu nag ni ma koy misaale terrain la boo xamante ne nii dafa deqi jëm ci naataange jëm ci ëllëgu Sénégal bu meilleur ku ci yàlla baaxe nga am basira nga am gis-gis nga am seetlu bu mën a décortiquer message boobu terrain boobu du la fi bàyyi mais ku sàggan muy Khalifa yoo muy Barthélemy yoo muy manoo muy keneen ba terrain bi départ bàyyi la fi terrain bi moom gëm naa ne sénégalais dinañu ko yóbbu te nii ma gisee affaire bi itam pare nañu kook basiro ah duñu ne duñu sot nit ki aussi du naagu ci politique la ñu nekk en tout cas li ñu gëm mooy képp koo xamante ne kii am ngay principe yoo xam ne yu wér la pour liggéeyal Sénégal te it intérêt taxul a jóg sa intérêt bopp taxul a jóg ndax sénégalais yi taxul a jóg man jàpp naa ne ku ci nekk soxla nañ la ci sa wet ndax Sénégal nag bëgg nañu ko tabaxaat te buñ koy tabax man ci sama bopp man kese mënuma ko Bassirou kese mënu ko président Sonko kese mënu ko waaye képp kuy Sénégal képp kuy doomu Sénégal bu fekkente ne sa doxalin sell na sa loxo set na war nga mën a bokk ci tabax boobu ñuy tabax Sénégal loolu nag ci ñëpp la ñu koy yaatal ndax yaakaar naa ne lu kenn man ñaara ko dàq la ca ëpp solo nag mooy ni ma ko waxee léegi rek pas-pas ba na sell doxalin ba aussi wala itam yéene ba na rafet loolu rek moo ci ëpp solo mais politicien bu yàgg bi moom képp koo xam ne tey moo lay animé moo la tax a jóg Sénégal yaatu na bu la neexee mën nga wér de waaye le soir du 25 février jàpp naa ne Sénégal dina souffler beneen ère bu bees boo xam ne jàpp naa ne nag li ñu doon dund